assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ne na len benen ñaan di len siar bax limay wax nak du bari waaye damay topar rek yenn kilifa yi ko wax moy lo xamne ni lu xel mëna nangul moy lan ñi nga xamne ñoy ndawi rew mi nga xamne ñoo ñu togal assemblée ci liñ wax wala ci liñ fogon waaye nek do togalu ñu fa amna nak luñ bëggoon ñu bañal ñuko amna seen ñoñ luñ bëgg bu leen ko kenn jox ku leen ko jox ko ne nga xamne ñom ñoo la ëpp xul baay leen xel nañu nek nit te baña nek ay mala nañu nek nit baña nek ay xaraki ganaara kay ñun kenn xamul parce que amna jëw wo xamne sax yegg na ci ay nit parce que lamine jang mu wak ngona mer wak ngona mo ne samay ñoñ ay ganaar lañ dama leen suwer ñu law ñew lool nak nit ñe ko woné bu fekke yow xaaliss mëna la jënd lo xamne du koy même bu ko jaré sax jaru ko waxuma la bam ko jaru ay 2000 francs ak 5000 lolou warta tax nit ñu lay yapp dila jappé ganara gi xar nit amu du ko gëna for ci li yalla bind nit ñi nañu am fulla nañu valoriser sen bop te am fulla ke fayda assemblée nationale liñ bëggoon yobbu ko rujun ci kilifa yi ke ci ñewoon rujun ci jamm yalla yi ke ci ñewoon ñu taxaw lank carré na projet bi du jall Mustafa Niass ñew salom op ñop ñu bari dem dajé fa ñak fayda nit ñi lutax mënu ñu am fulla ak fayda kep ku wotel benno bokku yaakar ya ngay dolal gor jigen ya ngay dolal ak mbon ci rewmi ya ngay dolal ak ciacc ci rewmi ya ngay dolal ak notangé guñu not askanu ci rewmi ab baykat bay lu mat juroom ben wèr nga paré sa gerte gi sax mëno ko jaayé lolu musiba mënu ko raw baye ñok ñuy not xifal ñu parce que li yépp seen pexé la xifal ñu ba paré bëgg ñew ñu daw seen gannaaw ñu leen sanni ay 1000 francs ak 2000 amna lu ko gën fofu nañ leen xagn suñu carte nit nak katam la am ñi faaw ñu xex leen ci jaamu yalla la bok ku ko gëm baara ko ko gëm wa salaam xex régime bi fi nek rawati na maire yi ñu jëm ci kep ku leen xex yalla xamne ne do ko lay ëlëk waye kep ku leen wotel dink lay ëlëk parce que da nga leena dolel boor jigen gi ëpp na sax manam ciagante gi dafa jégg dayo li woné na Macky Sall baat bi mu doon wax ne Serigne Diop ay citoyen ordinaire lañ lolou mu ngi doga feñ jamono buñ tollani parce que mu ngi doga feñ Serigne ci kenn ko nek dina wax waye buy wax day wiri wiri wo yop jaru ko parce que ministre manu dara Macky Sall ci bobu lañ wara laal mil gi moy ndey bil gi mom lañ wara waxal lolay dañ mais ku ci wax di wiri diko jaarale ci ay ministre ministre yi dafuñ dara ministre yi manu ñu def manu ñu dindi manu ñu def ki mëna def te mëna dindi moy Macky Sall kesse waaw lolou moy deug nit ñi nañu am fulu am fayda xamne régime bi kep ku leen xex ya nga jamm yalla wallahi jihad mën ta passé xex leen xagn leen lepp lo xamne ni pasteur da koy maye assalamu alaykum wa rahmatullah.